أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن مساء نجاي لله والسلام أين لا فرد قليل الله إمام شر إبراهيم باب على عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di sant yàlla bu baax bim nu mayee nu fekkewaat bis bii ak jataay bii defal nu itam tawféex ak kattanuk dundal ko itam ba waxtu wi noo ngi koy ñaan mu nangu ko ci mbaaxam nga te jébbalal nu ko sunu sëriñ bu baax boobee Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu ak rakkam ju baax joojee nga xam ne mooy taalibeem ba Cheikh Ibrahima Fati mboolem liñ fi jàng ci alquranul karim ak ci xasida ak liñ fi yëngu yàlla na ko yàlla nangu te jébbalal nu ko defal na ko addiyee Sëriñ Tuubaa bégal ko ci itam daraja Sëriñ Tuubaa sëñ Njaay maa ngi lay sant bu baax yow it sant nga gaa ñëpp waaye yow itam kon maa lay sant ak sama bopp ndax liggéey bii mën naa ne ban ko tàmbalee ba léegi noo ko ànd mosoo ko wuute mosoo dellu ginnaaw itam mosoo yox-yoxi mosoo wane genn tayal te am na at yoo xam ne sax fekk na la ci xataay boo xam ni mënoon nga am ngant waaye jéema wut ngant ci bis bi dëgg la yàlla dana boole ak bokk boole nu itam ak bëgg nga xam ne ba may nekk ci daara ja booba la daa ñëw bul masa daje muy waxtaan ci xasida yi moom la njëkk xam ci koo xam ne day yëngu ci mbirum xasida ci anam gi ñu ko yëngoo fi ne nii bisam boobee itam yaakaar naa dem naa ci lu ëpp ñaar fukki at moom yoo xam ni moom laa njëkk xamit ku koy yëngu ci anam googu itam ku koy def bisub xasida tey duutu gone moo na ne mag laa maa leen mag du ma seen morom njëkk leen ci kii bari lu ma jëfal naa kee jëfal këre ne ko sëñ bi xulos mu baax mu daa wax waaye yëpp wax ko jàpp ko gi sëñ Njaay maa ngi la ci sant bu baax di ñaan suñu borom mu sàmmal na ko ba këram lu dajeeg sunu sëriñ bu baax ba sëñ Saliou sëñ Njaay wax na cant yëpp ñoo ngi sant mboolem ñi fi teew ak ñi jàpp ci liggéey bi ak ñi doon jàng xasida yi ñi doon kuréel ak ñi doon rajas ak ñi doon yëkkateek ñi doon durus ak ñi nekkoon ci xidma bi ak ñi nga xam ne nag ñoo taawu liggéey bi muy daayira Ansaarul Xadim bi nga xam ne moom fi ne tax na sama xel gën a dal ci liggéey yëpp ndax lépp dañ ko taawu téye ko noppal ma ci lépp itam mbir yi yu bari itam nañ koy jëfe sax bu ma ko doon jéem a xalaata sa bopp jàpp naa ne du ma ca mën a àgg ci anam gu nose te doxin wu rafet te lépp dëggu nag ndax gisuma ci kenn koo xam ne day bëgg a am fés mbaa feeñ mbaa la ngay def nit ñi gis ko yàlla def na ñi nga xam ne ñoom la ma yàlla booleel loolu la ma yàlla nattoo mooy man moom ci sa ma dama lay suul ci suuf si rek ba keroog ngay mat sëkk nga doog a génn loolu nag ku nangu taxaar loolee duñ mën a sunu dox du sori loolu nag ñoom nangu nañ ko te ànd nañ ci te wér na ci ñoom te dox bi dëggu na ci ñoom te yëwuñ ci màggal gi itam
mboolem at mi yëpp ñu ngi ci ay liggéey ci wàllu xidma ak ay nasiha ak ay liggéey yu am solo yoo xam ne yàlla na ko yàlla nangu ci daraja Sëñ Tuubaa ci njiital sunu rakk ji sëñ Cheikh Ibrahim mi nga xam ne màggal gi moo ko doon taxaw ànd kook mbooloom yëpp ñoo ngi sant kon mbooleem dayra yëpp fu ñu mën a bawoo rek ci liggéey bi waaye di sant itam ñi nga xam ne ñoo ñëwoon doon ci ànd ak noonu di sant bu baax suñ mbokki kilifa yu baax yi nga xam ne itam dañoo ñëw taaral jataay bi ànd kook noonu ñenn ñi dëkk ci dëkk bi sax teewul ñu ñëw ànd kook noonu jataay bi loolu moo ci tuddee ko man sëñ Xalil sunu waxumu rakk la ci man wala doom la ci man sëñ Xalil mi nga ak mboolem mbokkam yu baax yi mu fi nekkal sëñ Bousso mu baax mi nga xam ne moom daa jóge ba Ndakaaru ñëw ànd ak noonu jataay bi sëñ maam daam loo itam ak mboolem mag ñi nga xam ne itam ñëpp ñu ngi ci jataay bi ak wëllëre yi ak soppe yi man day sant naa yàlla bu baax a baax sant itam Sëriñ Tuubaa ndax àdduna ñi bokk bëgg rekk ñoo mën a ànd ñi bokk fuñ jëmit ñooy bokkub dox ñooy bokk wenn war waay nit ki lu ngeen jege te bokk leen fu ngeen jëm mi ngi mel ne ngeen bokk dugg oto jëm Touba bu fekkee moom ci yoon wi lay wàcc du ngeen bokk fu ngeen wàcc mukk benn day wàcc bàyyi la wala nga wàcc bàyyi ko bu fekkee yéen a bokk ab jëmuwaay nag fa ngeen di wàcc moom benn lay doon yàlla defal na ma tawfeex nag gaañu baax ñi yëngu ci lu baax ma amanteeg ñoom donte man xam naa sama bopp ne moom baaxuma te bari nay sikk loolu xam naa ko sama bopp kenn ku ne yaa xam sa bopp te da nga wéeteeg sa bis boo xam ni moom da nga xam yaay kan lu la nit ñi mën a waxalit yow di nga xam li ne ci yow waaye nag gaañu baax ñi amanteeg ñoom loolu tawfeex la te jotaay bii di ay nit ñoo xam ni moom léeg-léeg sax nga xaw a am xel mu dal ci ne ñii ay awliya lañ xam naa leen fi kon loola lu mat a sant yàlla la lu mat a sant yàlla la kon loolu mooy cant yi sëñ Saliou sunu wëllëre yëpp ak kilifa yëpp ak gaa yu baax yëpp ñu ngi leen di sant ginnaaw loolu nag dénkaan bi moom sëñ Saliou wax na dénkaan bépp te mooy àdduna jeex na sëñ bi ba noppi te dara amatu fi solo te nit ku ne boo nekkee ci lu leer xam nga boo nekkee ci safaan xam nga boo nekkee ci àdduna di ko sàkkoo ko wut xam nga boo nekkee ci wut sëriñ bi itam ak wut yàlla xam nga sëñ bay jaxate mu baax ma dafa waxoon bayit yu am solo bul jay sa bopp bu ko nax xamal ne kat deefu la jox lu dul li ngay jëf a ko wax ak dëgg rekk a am xorom moo tax naxante sëñ baaxul adduna maanaam xëy na gone yi doog a jóg waaye nun ñi nga xam ne maag sëñ Njaay mi nga xam ne xaw na sëñ Njaay moom féete mag lu bare bare waaye yu bare bari ci adduna maanaam neexatut ci du mën a neexate ci yow lekk yi daanaka bëggatoo ci dal amatut lenn loo xam ne ci kaw suuf daanaka mën a neex ci yow loolu moom boo fa tollee warutoo nax sa bopp warutoo nax kenn itam kon lii dëgg tey wér mooy ak njub mooy jariñe fii mooy jariñe ëllëg Sëñ Tuubaa dafa giñ ci yàlla te lu ko tax a giñ rek loola xam nga ne sëñ lu ko yitteel la tallaahi laysa yanfau saxsa gadan inda xululi ramsihi gayrul huda dafa giñ ci yàlla ne képp ku wàcc sa bàmmeel te yóbbaale woo fa ak njub doo jariñu mukk te da nga am lu naqari moo tax ak njub rekk am solo murit yi day dëggal ab doxam maanaam bañ a nekkantu nekk murit maanaam li ñuy wax 100% bañ a nekk xaaju murit wala demi murit xam nga loolu baaxul sëñ bi nit murit day nekk lim nekk te am ca fulla pas-pasam itam yitteel ko mu ngoy ci
te bañ a may lenn loo xam ni dana ñëw di xajamal pas-pas boobu. Sëñ Tuubaa moom wàccoon ak noonu daana wax ne bind naa bàyyi fi wax naa ne ngeen dégg te yowmal xiyaam amul kenn koo xam ni dafay nekk di layoog moom li muy wax layoon naa noonu fii doog a dem loolu mag ñi daan leen ko wax. kon kenn ku ne ci noonu léeg-léeg nga toogaat ak sa bopp day baax lii Sëñ Njaay wax xoy-xoy yeeg rajo kii dañ ko xati téléphone yeeg yii nii yooyu dalay fàbbi dalay yóbbu ci beneen adduna sëñ bi day mujj da nga jëf lu bari te léeg-léeg yàlla du tax ndax yow li ngay def ci lu baax sax yaay filmer sa bopp di ko wanaat ñëpp sëñ bi loolu te yàlla sëñ bi la muy nangu mooy loo xam ne jëmmum rek a tax. kon bu ne muy man muy kenn ku ne ci noonu léeg-léeg nga xaw a dandaat mbir yi xoolaataat sa bopp jéem a xisaab sa bopp qabla an tuhaasab boo nañ ko waxee sag muritit nga jéem koo wéral lépp lu ci bokkul nga génne ko ci. Sëñ Tuubaa mooy ki gën a wér te gën a leer am ngir ak njub loolee ku ca ngoy waxuma la ëllëg waaye fii ngay tàmbalee mucc jëm ëllëg waaye daa aaja nag nga xam ngirum Sëñ Tuubaa ndax ñi nga xam ne dañuy fàbbee ak di la ñot di jëm ci leneen loo xam ne bokkut ak dara Sëñ Tuubaa loolu sëñ bi daa bari. xasida gi sëñ bi doon jàng maanaam da ngay xool lim do ma tawxiid ju leer jooju pas-pas bu wér boobu yi loolu foofee la Sëñ Tuubaa nekk ba tax na royaate nii baaxul nit ku ne day seet lu la wér mu nekk ca te ngoy ca. dama am ci ginnaaw mel na mbokkum talibe moo xam ne sunu mbokki talibe yi Sëñ Fallu mi moom sama moom ful ko at yëpp damay jàngal ful ko fii ci géej am na koo xam ne mbokkam la dama doon jàngal ak ay xasida ba mu yàgg nag mu jeexale ko ak ab wolofal boo xam ni du wolofal sëñ Bay Jaxate du wolofal sëñ Musaa Ka yeneen wolofal yoo xam ne gone yii ñoo ko def di ci wax yoo xam ne moom sëñ bi ba màggee dama ne ko dégg nga li ñuy wax sirk mu ne waaw ma ne ko lii nga wax nag mooy dëgg sirk maanaam waa ji moom xamul mag ñi xam nga dañoo Sëñ Tuubaa da leen toqi ñu xam lu wér ci yàlla xam ko ci yonente bi duñ boole yàlla ak dara waaye yow bëgg a effacer jëmmi suñu borom ci moom nga xam ne da bëgg fee teg leneen loolu sëñ bi bokkut ak murit xam nga moo tax yooyu nag képp koo xam ne bëgg nga sa taalibe bi ñoŋ bëgg mucc ëllëg ak tey bëgg a dajeeg Sëñ Tuubaa da ngay fexe ba teqali ko yooyu yëpp nag sëñ bi te mooy ci Sëñ Tuubaa moom mat a jàpp boo ko amee keneen koo ñàkk baax na waaye Sëñ Tuubaa nag ku am fulla la te daana wax ne ëllëg yowmal xiyaam am na ñoo xam ni maa ngi ñoom duñ gisee ndax lañ nekk dama caa nekkutoon yu suñ baat yu mat a bàyyi xel maa ngi kii sax waaye loolu gis naa baax na ci lu am solo la waaw kon rawatina ak murit dëggi murit mooy ay teggin ruuxu ko ak murit mooy ay teggin moom ku la ëppi teggin moo la gën a sori ci Sëñ Tuubaa si njaay mi moom duma ko moom weesu na fu ma koy waxee fu ma koy jaayee wala ma koy waxal leneen waaye gis nga bari na ci baas bi ak moo gis nga sëñ ndaam ñoom ñi ak sëñ maas caam ñoom ñi waaye ñoom mag ñooñu de boo xoolee yar bii nu am nii nga xam ne nun gone yi sax noonu gën a danaa ko misaal ci sëñ Abdourahmane sunu sëriñ bu baax boobee nga xam ne dama mas a boo mas a yendoog bi moom bis fi ne tey nii mu tooge nii sax du soppi ko ci yar bu mu yar jëmm ji ak cër yi yar boobu yi nag ak war ma jooji ak teggin yooyu mooy dëgg-dëgg ak murit mooy ruuxoog ak murit ku ko ñàkk rek murit gi réer na la te xaside yi foofu yi la lay jëme wa bi xasaidiya yahtadil murit loolu la Sëñ Tuubaa kon loolu mooy soññee bi ma di ko soññee sama bopp di ko soññi mboole mbokki taalibe bi di ko laabéri sama bopp di ko laabéri ñëpp mooy kenn ku ne day jot de nga taxaw xoolaat sa digg ak sëriñ bi fexe ba jàpp ci dëgg-dëggi sëriñ bi bañ a jàpp ci loo xam ni dangaa jàpp ne sëñ bi te tekk du sëñ bi loolu ku ko def boo duggee ci bàmmeel di nga am jafe-jafe